dimbali ma Fatul Bichri daal ni nañ woo ko mokkal mu jàng ko ñu woo kenn ci mag ñi ci keesam mu jàng ma Fatul Bichri ba mu àgg sëñ Abdul Xaadir ni ko bis ni ki tey mel nga ne kuy dooru judd ci sa wéejur ci set ci Dakar ci dégg gi nga doon dégg ma Fatul Bichri ci sa nopp yi mbokk yi xasida sëñ Tuubaa dara wéccu ci la lépp nekk. Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhu gànnaar la dëkk sët la ci yanant bi alayhi salaatu wa salaam mooy maamam borom tariqa la ci yoonu Qaadiriya nitu yàlla kaamil la bu ñëpp nangu sëriñ Bamba fonkoon na ko lool di bindanteeg moom boole woon na ko tam ci sëriñam ci njaalbeenam mu ngeen delloo ci xasida sëñ Tuubaa ko tudd Bidaayatu Suluk sëñ Tuubaa wax na ni def naa ko muy sëriñ fonk ko lool booba la sëñ bi door a sóobu Cheikh Sidiya Baba dafa mës a laaj sëriñ Tuubaa ni ko yow rek ka ma doy ci tontu ma lii ma bëgg a xam sëñ bi ni ko lu mu doon mu ni ko yàlla daf maa wan ñaar yu jafee xam nëbbu ma benn ñett lañu woon yu jafe waaye yàlla may na ma ñaar yi ma xam ko benn bi nag laa mënta fexe ba xam ko te yàlla wanuma ko te wóor na ma nit ñi yàlla sàkk ñëpp yow rek a ma ko mën a waxaat ma xam ko sëñ bi ni ko yan ñett la woon mu ni ko ñaari laa la mën a wax ñoom laa xam sëñ bi ni ko yan ñaar la mu ni ko yàlla wan na ma képp ku mu sàkk ba àdduna sosoo ba àddunay tukki ku ci yenantu xam naa la man Cheikh Sidiya Baba ñi mu yónni ñu feeñ ak ñi mu nëbb sëñ bi ni ko bisimilah benn bu ko ñaareel mu ni ko kuy wàllu yu sunu borom ki feeñ ak ki nëbb ki mat ak ki yem xam naa ñëpp ñiy nëbboog ñiy làqu man Cheikh Sidiya Baba sëñ bi ni ko ñaar bu ko ñetteel boo xamul te bëggoon ma wax la ko mu ni ko ahlullaahi laa xamul yàlla bu fekkoon dafa yor ak këram ña dëkke biir këruk sunu borom ñooñu laa xamul mooy ahlullaahi ñuy wër yàlla ñooñu laa mënta xam ma bëggoon nag Mbàkke nga dimbali ma ci sëriñ bi ni ko xam naa ko dinaa la ko xamal waaye ci kaw charte Cheikh Sidiya Baba ni ko lan mooy charte bi mu ni ko mooy su ma la ko waxee sa xol da koy nangu bu ci sa xol sikki sàkkaa rek mën na laa wàññi Cheikh Sidiya Baba ni ko yow loo ma wax ak li ma alxuraan wax laa yemale yow loo wax wér na sëriñ Tuubaa ni ko ahlullaahi mooy ñi jàng sama xasaayid yi dafa am bis sëriñ Xaali Sëy ko nettali yàlla dolli ko leer sëriñ Xaali Sëy radiyallahu anhu bokkoon ci mag ñi daan jékkatil sëñ bi am na air bu siiw ci asiru maal abraari xiina asiru wa zannal ida anni hunaka asiru daana ko yëkkati ba léegi isbu tarqiya yàlla dolli leen tawfiq roy nañ ko ci eeram yu neex yooyu sëriñ Xaali Sëy nee na dama mës a ànd ak yenn ci mbokk yi ci kër gi ñuy jàng xasida di ko yëkkati ndeke boobu ko tedd ki mu ngi ñuy may nopp nee na ba mu yàgg mu fëgg ni ana ñooñu nee na ma ni ko nun la mu ni nun la day dolli laaj ñan nee na ma ni ko Xaali Sëy sa mos nee na sëriñ bi ni tigi ak kan mu ne ko ak sëriñ Mouhamadou Touré Kamado sëñ bi ni ak kan mu ne ko ak sëñ Ahmad Tasrif Zougou sëñ bi ni ak kan mu ne ko ak sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye nee na sëñ bi ni ceel waxatul dara te ñun ñeent rek a taxawoon ci ginnaaw kër gi jàng nee na mu jëkki ni dellu ñëw leen fii jege si ma yéen ñiy nettali sama mbind moomu ma wax leen njariñ yu bari yu ci nekk nee na nu wiiri ba jege Cheikhul Khadim mu ni Xaali Sëy yéen a àndi jàng sama xasaay di ma tagg yaram bi ñu ni ko waaw Mbàkke sallallahu alayhi wa sallam nee na sëñ Tuubaa ni de man mi bind xasaayid yi dama mel ni njanaaw ni xam ngeen njanaaw picc bu mag ñu ni waaw mu ni man mi ko bind noonu laa taxawee yéen ñii di ko nettali ànd ak baat bu neex di ko yëkkati te yàqu leen ko di ko toppatoo te yàlla rek tax yéen a taxaw taxawaayu laaf yi man mii njanaaw bi yéen ngeen di laaf yi ñi koy déglu seen xol di tooy ñu ciy def seen alal ñoom ñoo taxaw taxawaayu dunq yi ni ndax ñanaaw mën naa naaw dem bàyyi ay laafam ak i dunqam ñu ni ko déedéet Mbàkke mu ni kon sax leen ci sama xasaayid yi su ma naawee jëm àjjana yóbbaale leen loolu ci xasida la ko wax Xaadima Baba Jaxumpa radiyallahu anhu bokkoon ci mag ñi nga xam ni